بول ميديا اف ام. Assalamu alaykum mbokk auditeur Bawal Media FM tay ñi ngi fi and ak yeen ci bi studio Seigne Bass Abdou Khadir fi ci Mbacké Bawal man Fat Diop fassiyene and ak yeen ci ci xew xew jotté am fi ci Touba di ben sacc bu duggon ci ba kër ben kër ci fe ci Touba dal di fe am ben jamaalo ci digënté ñom ñaar ñu am ben témoin bo nga xam dañ ko bëgg entendre tay fi ni mu indi ñu ay explication ci fe bobu noon amon fofu ci Touba. Allo Seigne Fallou. Salaam alaykum wa rahmatullah. Ma alaykum salaam Seigne Fall. Ñu bay la nga nuyu auditeur avant ñu dugg ci biñu waxtaan. Waaw ñu ngi sant bu baax alhamdullilah. Waaw ñu gisoon ni temps yi dafa am ben sacc bu duggon fofu ci ben kër ci Touba. Waaw yow nga nekkon témoin des faits ñu bay la nga expliquer affaire bi num démé won. Waaw sacc bi kër ki Aliou Ndiaye talibé Seigne Saliou mo njit la ci dongay tarbiyé yu Seigne Saliou mbaa. Ci fi ci jannatu mahwa ci wetu marché bi. Waaw 3h du matin la fi dugg ñeu def opération xamna xar yi parce que mom digënté sacc nañ ko fi daw ay lu mat fukki boye ak juroom ñaar ak ay xar xamna lu mel nonu la doon setti wat am jappo na fi ay sacc ñoo xamne auto la ñoroon ñëw dañoo ñëw wacc def seen ni matta mo toj seen pour auto ñu daw bayyi fa auto bu mu yobbu ko police bi yoon nak sacc bi bimu ñëwé mom yobul rawul deugul dafa ñew dugg ci biir kër gi wër kër gi yépp xol gisul xar gisul ki mu dugg ci atelier métallique bi gisul lu mu fa mëna jël mu ñew jéema ubbi auto bi mënu ko ubbi bi mu génné bay waaja dem ci la Alla Ndiaye ubbi buntu neegam mu tiré ko ba nu balu fétal yalla def ko momit moy ko dal nak bi mu daldi momit daldi koy téewlu momit jam ko ci tank tank bi damu sacc bi mi ngi turu tuddu ci guyo ci turu Europal mi ngi jannatu mahwa. Wa Seigne Fallou ñu tollu ni ñing koy fajj Seigne Fallou Bakke balay wa mani est ce que ki tire won sacc mom amone autorisation de port d'armes. Wa amna ko kon mom bañ est ce que bañ amé jamaalo bok mom ak sacc bi nan la mujju fofu non ci Touba. Waaw ni mujjé moy dem na police wax deug yalla yendu na fa ñaari fan yo xamné bu xey day dem yendu ba ngon jot fitna luñ ko fa defu ñuko len nak way xam nga comme que deret mom couruna té itam police da am ñuy liggé il faut ñu xol liñ ci wara def yépp way jamono yiñ tollu ni mom bayina ko mi ñu defara tay est ce que mën nañ xamné mom sacc bi mom ban mujju la ban état de santé la nek actuellement comme que ñu mu ngi fofu non ñu entrer hôpital sacc bi daal liñ mujjé xam ci mom moy dégg nañ né tank bi mom dañ koy tak lool mom dégg nañ xam waaye momit mom bu amé lo sax baxna ndax mom da doon ray mom ndax jakarlo ni tiré ko fétal da ko doon ray ci waxtu yuñ tollu ni koku non nga né sa dekkando bu la jégué sax ban état de psychologiquement yeen nan ngeen waxtané ak mom pour délo ci ko parce que quand même dañ ko bëggona ray mom mu aussi tiré sacc bi ci tank lool tam da koy def ben effet ba nga xamné mën nako toucher yeen ban apport psychologique ngeen ko indil mom allô wa ñu ngi lay dégg Seigne Fall mom day wax deug yalla mom ko dafa doon xam nga Seigne Saliou mom kum yar mom da ngay ci yomba da ngay xam ci aduna lu bari ndax dafa amul dal mom bi mu defé itam mo wo kilifa yi fi nekkon mo wo police wo gendarmerie wo sapeur ñu ñew jël bo ba légui nak mom amu ci ben ki dal mom ñi and ak sa ko légui ñu bayé la wa kër Seigne Saliou yépp ñing ci ginnawam xamal na ko ndax mom lam fi limi def non mom lu am importance la ci koñ bi mu def ndax sacc bu fa génn ñaaré bu fa génn ci koñ bobu luñ fa jël ñaaré dina jëflante ak ñaaré fa ko jël
kon mën nañ japp né mom dal dañ ko xam bu baax fofu non ci fam dëkk wa wax deug yalla ñayu xare la mom jambar la mom xam nañ ko ci koñ mom Aliou Ndiaye la tut kon ñu bayilé nga tagatok auditeur yi ñu né aussi di la remercier parce que ma ngi fatali mbokk auditeur yi nga xamné ñoy déglu Bawol Media sa suné que Seigne Fallou mo ñi tap mo ñi topal fay di veri fofu ci Touba nek nit ko xarañ ko nga xamné chaque jour xibaar yi werté wo lañu indil fi ci studio Seigne Bass Abdou Khadi ñu bayiko mu tagatok auditeur yi Bawol Media man jerejeuf di len ñaanal ñu fekke magalu jamm rek tetal ko te suñu borom may ñu ay xewal yi ci def ci ganalé gan wax ci ñu wa jerejeuf lolu lañ leen indito indi lon mbokk auditeur yi muy fay diver bo nga xamne amon na fi ci Touba ben satch dugoon ci keur ben comme num ko waxe ben nongo Seigne Saliou yalla defal ko sutura bam genn ci ak jamm salam ñu wax nak satch bo mom ngi fofu ci hopital mu dina ñoo dag tank bi Seigne Fallou mo ñu ko confirmer legui legui di leen jox dig dajé ci yeneeni xibaar ci yeneeni fay diver jerejeuf Écoutez Bawol Media FM sur www.sunuradiotv.com.